bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutiis alhamdulillahi rabbil alamin bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutiis ilahi al-awwalina wal akhirin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uus rahmatan lil alamin wa hujjatan li rabbil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi al-athhar wa sahbihi al-abraari ajmain mbokk yi ñu bokkal borom bi subhaanahu wa ta'ala di ko jaam di ko kennal ci jaamu googa muy baatu tawxiid di ko wéetoo ci liñ koy jaamu waaye di ko sant mboole fi nga xamante ne cant war nañu suñu diggante ak suñu borom di ko def waaye di ko cant bu tolloo ak màggaayam di seede ne mboolem la ca asamaan ñoo ngi koy sant waaye mboolem la ca suuf di ko sant mboolem la ca diggante asamaan ak suuf boole di ko sant kon ñu ngi koy sant di sabbalal borom bi subhaanahu wa ta'ala di ko booleeg ay takbiraat ginnaaw loola di julli di sëlmal ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xamante ne moom la yàlla tànn ci jaam yi yónni ko ci ñun jaam ñi tamit kon ñoo ngi julli ci moom te duñ ci mës a day ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo seetaan seen chaîne Anwarul Qulub TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm comme niñ koy ñaanalee suñu bopp saa su nekk di ñaan yàlla mu dolli ñu xiiwal mboole fi waay nekk ci di safoo chaîne bi tey nag ñu ñëw dégtal leen lenn ci li nga xam ne moom mooy weer gi ñu ñëw jib si muy weeru bi yenent bi alayhi salaatu wasalaam di weer boo xamante ne mën nañ cee wax lu bëri di ñëw ci jëmm joo xamante ne kenn ku nekk bu jëloon tamit ab boolam wala ab paanam wala ab barigoom dem di tibb ji di nga tibb te doo doyal doo jeexal muy yenent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñu fas yéene indal leen lenn ñu tuddee ko nag muy fukki minute ak ñaar jagleel ko yenent bi alayhi salaatu wasalaam muy 12 minutes nabi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene koo ànd ak yéen kon mbokk yi ginnaaw loolu rek incha allahu tabaraka wa taala dañuy daldi fas yéene jublu ci li nga xam ne moom mooy muhammadun sallallahu alayhi wa sallama laata muy gane ci àdduna gi naka la meloon waaye makka nu mu meloon mbokk yi fatara bi nga xamante ne moom moo dox diggante yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak yenent yàlla isa alayhi salaam mu nekk temps boo xamante ne gudd woon na lool ndaxte borom bi subhaanahu wa ta'ala wax nañu ne amul mboolem xeet bi ma yónni li dul ma boole ko ak ay yenent yi nga xam ne ñoo leen di gide di leen gindi ci réer waaye nag diggante yenent yàlla isa alayhi salaam ak yenent yàlla muhammad diire na temps boobu nag boobu la ñuy tuddee ci arab fatratul jahiliya mooy jamono joo xamante ne yenent wàccul woon waaye ñu ëppoon ci ñi fa nekkoon ci màkka doon topp diine yenent yàlla isa alayhi salaam fekk nag ci li nga xam ne moom mooy seen téere ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi topp diine yenent yàlla isa ñu informer leen xibaar leen nan am na yenent buy dikk jamono ci ginnaaw yenent yàlla isa alayhi salaam yenent boobu mu ñëw ci alquranul karim tuuram daal di dikk foofu muy baatu ahmad ñu toppoon doon xaar loola kenn ku nekk nag bëggoon mu génn ci sa xeet kenn ku nekk soppoon tamit mu nekkoon ci sa famille waaye borom bi subhaanahu wa taala buy tànn ab mbindeef di ko yónni day xool fu mu gën a jege waaye day xool ñu mu gën a méngool daal di koy yónni mbokk yi xam nañ ni yenent yi ña ca ëpp ci ñoom waa banu israil la bokkoon ci xeet bi ñuy tuddee juif yi daan nekk ay yenent ñëw ñu yónni leen ci xeet yi wuute waaye ci ay dëkk yu wuute gaa yi doon toog di xaar jamono jooju fatratul jaahiliya am
ba nga xamante ne waajee dëkkoon Habasha di Éthiopie muy Abraha mu nekkoon buur bu beewoon lool ci nguuram ba jëgmal woon bëggoon a toj kaaba gi waaye fekk yàlla année boobu ci la wàccee yonent yàlla Muhammad muy xiiwal bu rëy waaye ca loola nga gis ne jamono di dox moom Muhammad nag dundum war a daal di commencé ci àdduna ñu ne nag kenn ku nekk di xaar mu jaral ñenn ñi ñuy fétis ngir bëgg a xam ci ban famille lay bokk bëgg a xam ci kan lay bokk bëgg a xam kan moo war a doon baayam wala naka la mu jaraloon yahud yi ñu daan def ay recherche yu bëri ngir mënoon a am yenent bi génne ci ñoom waaye yàlla li ko soob ak nu mu gën a jekkee ni mu gën a baaxee la koy doxalee moo tax moom borom bi subhaanahu wa taala mu nekk kun fa yakun mu won ñu lenn ci kun fa yakun boobu ci judd bi yenent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñoom juif yi daanoon nañoo topp biddéew bi daan leen jox ay misaal yu bëri ci judd bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bis bu ma juddoo umpu leen waaye réer na leen fan la woon ak kan la jamono jooja ay mbir xewoon ci biir Màkka dégg nañ ci histoire lu bëri ñiy nettali Màkka amoon nañ ay jafe-jafe mooy lan mooy jamono jooja benn giléem moo fa amoon comme jamono jii nu mu xewee nit daan dox réception waaye da ngay dem uti 4x4 bu baax dugal ci seet bi Màkka amoon nañ benn giléem boobu nag bëriwul woon façon ñoom seen gox côté bu mu ëppee woon façon waa Màkka benn lañ ci amoon daanoon cee def ay seeni événement giléem bi tëddoon feebar mooy yàlla fu muy jaaralee kéemtaan ak naka lay jàngalee doomu aadama yi ñu war cee jàng lu bëri ba tax na ñu ne woon jigéen boo xam ne musul mooy du borom këram du borom bi subhaanahu wa taala du lenn ci xeetu mooy bu mu def moo mën a jéggi giléem bi daal di jóg waaye ki ko soobu def ko bu dee def nga ko nag too jaarul yoon mën nga gàcceel say mbokk kon loolu bokk na ci li nga xamante ne xew na laata yenent bi di juddu incha allah ñu topp émission bi yu bëri ñu ñuy xaar incha allah kon bi loola amee jigéen yi daje xeet yi daal di ñëw kenn ku nekk nag bëgg sa jigéen leeral boppam kenn ku nekk bëgg a xam sa soxna wala sa doom ba xam mooy na yàlla wala mooy mennam Amina moom dong te waa Quraysh dañ ko doon nëbb bañoon mu génn ndax doon ko tuutee ndeke moom mooy ki war a jur yenent bi alayhi salaatu wasalaam waaye li yàlla namm ci jaamam loo ko nëbb yàlla moo koy feeñalal boppam loo ko garde yàlla moo la koy gën a mën a garde di ko wat jigéen yi nekk fa Amina daal di def ay pexeem ba mën a teew ci mbooloo ma waa Quraysh yi am njàqare tiit loolu bu mu amee mu ne leen moom am na sañ-sañ def ko bu mu jéggee gilim bi jóg muy benn mbir boo xamante ne siggil na waa Quraysh yi moom yaay yenent bi alayhi salaatu wasalaam nga gis ne loolu bu mu amee ñu daal di gis ne nag moom Amina moom ak Abdallah ay mbokk lañu maanaam ñoom ñaar ay mbokk lañu du sëy ana yow ana man la sëy bi amee rek sëy bi am déedéet waaye Amina moom ak Abdallah bokk nañu ay mbokk lañu mbokk yooyu nag incha allah yeneen émission ci kanam nañ ci jaar waaye li ñu gën a soxal rek ngir nit yi bàyyi ko xel mooy moom Muhammad xew-xew yooyu am na ca Màkka jàll léegi Muhammad sëy bi war na am jigéen bu nekk nag mu ngi xaar ñu war koo takk doom ji di juddu war a nekk Muhammad war a nekk doomam kenn ku nekk di xaar waaye li yàlla namm ci jaamam fu mu koy jaarale kenn du ca man dara Abdul Muttalib daal di digal doomam di Abdallah mu demoon fi nga xamante ne moom mooy Taif daal di dem uti foofu soxna ba mu utee soxna ñu daal di koy defal céet takk ko mu ñëw comme que moom Abdallah commerçant la woon daanoon na dem liggéey yeneen dëkk lu mel ni dëkk yi nga xamante ne génn nañ Màkka ak yi kawaru daanoon na dem foofu di commerce bu ñu defee mariage bi diggante sëy bi moom diggante bu mu takkee Amina ak ba keroog muy faatu daanaka mën naa ne ñoom feetewuñu sax seen mariage maanaam dëkkin bi yàggul Amina Abdallah bàyyi ko ci néegu céetam daal di dem tukki feebar dabaatal foofu Abdallah moom di papaw yenent bi alayhi salaatu wasalaam feebar bu mu ko dabaatalee ci la génne àdduna ci yoon bi ñu daal di ñëw daal di koy wax maamam muy maamu yenent bi alayhi salaatu wasalaam
ñu daal di koy suul dëkk bi nga xam foofu la faatoo ñu ne déet ndeke Amina ci fan yooyu nga xamante ne dëkkee na ko Abdallah mu jëlee ci woon lor boobu nag ci la doom bi juddoo kii di Muhammad bu mu juddoo nag moom Muhammad nekk ak yaayam waaye ñu bàyyi ko ak Halima nampal ko waaye mbokk yi mu am benn taxawaay bi nga xam ne war nañu koo bàyyi xel du Halima moom moo ko njëkk a nampal ginnaaw yaayam déedéet yaayam nampal na ko waaye Ummu Suwayba nampal na Muhammad waaye nag ki ko téye nampal ko ba mu fer kooku mooy Halimatu Saadiya kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax kon moom Halima moo ko yël nampal ko bu mu ko nampalee ba delloo si waat ko ci yaayam bu mu ko delloosee ci yaayam ci la dëkk ak yaayam ñaari at bu mu dëkk ak yaayam ñaari at mu ànd ak yaayam ñu waroon a dem fi nga xam ne moom mooy Taif dellu kër maamam di Taif bu mu ànd ak yaayam ak ki nga xam moom moo nekkoon jaam bi ñu àndaloon ñu dem buñ demee bay wàññeeku ci yoon ba ci la Amina tamit génnee àdduna njàqar daal di dikkal Muhammad dëkkoo tool ak sa yaay sa baay mosoo koo gis kooku mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam kon nii la ganesee àdduna bu mu ganesee àdduna njàqar yi moo ko dabaatal Abdul Muttalib nag daal di koy fab war koo yar war koo téye diggante moom ak Abdul Muttalib tamit yàggul noonu Abdul Muttalib daal di génn àdduna dénk ko ki nga xamante ne moom mooy Abu Talib di papam di bay taxam di magu Abdallah kooku tamit téye ko nag def ko muy doomi boppam yar ko yaru bi nga xamante ne moom mooy kenn ku nekk war na cee yar njabootam jàngal ko liggéey jàngal ko àdduna mu xam moo tax boo nee ki gën a nekk intelligent ci àdduna bi gën a nekk professionnel ci àdduna bi mooy ki yar njabootam jaarale ko comme Abu Talib nu mu yaree Muhammad kon loolu mooy yar Muhammad tamit am fa jikko yi rafet jikko yooyu insha allahu tabaraka wa taala suñu waxtaan yi di ñëw ci la ñuy fas yéene taxaw xam lan mooy jikkoy Muhammad ak jëmmi Muhammad mooy kan kon nii la yenent bi ganisee àdduna mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ñu topp seen Anwarul Qulub TV ci suñu émission fukki minute ak ñaar yu njagle yenent bi alayhi salaatu wasalaam mboolem la ca jub dañuy sant borom bi subhaanahu wa taala la ca dëng ñu xam ne aji wax la liñ ci nam rek mooy fexe nit yi xam kan mooy Muhammad dëgg-dëgg wa ma tawfiq illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullah bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutis